dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نودي لين دي نيو di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bii wala boobu guddi gi ñu dëgmal muy guddik ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Rajab di am mbégte di sant sunu borom ci jataayowaat gi nii di ñaan sunu borom mu defal ñu lépp ay tawfiq te nangul ñu sunuy jëf te làqal ñu ko fa yàq yëgul di leen ndokkeel ci guddi gi ñu jëm ñu dëgmal muy guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru Rajab muy guddi gi ak Cheikh Mouhamadul Fadil gane àdduna mu mel ni loolu xew-xew la boo xam ni jar na lu mel nii jar na dajaloo di ko fàttaliku di ko màggal di ko waxtaane ngir am luñ ci jànge ndax alxuraan nett na yonente bi ay yonente yu bari waaye la tax mu di ko nett li it mooy bëgg rek mu jànge ci moom jim boppam aw xeetam it jànge ci laqad kaana fi xasasihim ibra kon jëmm ju mel noonu yi bu ñu toogee di ko waxtaane rek day mel ni day dugg ci biir cadre boobu loolu mu mel ni moom ci jëmmi boppam it moo ko fonkul woon moom Sëriñ Fallu loolu jafe na ci màggal yi ñuy màggal ndax màggal yu bari yi ñuy màggal taalibe yi xër ginnaaw kilifa ga rek di ko def waaye màggal gu kilifa ga ci jëmmi boppam digle boo ci xasee génnee màggal gi ñuy mag gi ñuy màggal te Sëriñ Tuubaa digle woon ko lii lañ gisaat ci boo xam ne borom moo ko digle moom ñu wax sax ni dafa daan def di ko màggal ci jamono bi fi nekk kon loolu mat naa fonk waaye mu dellu it dëppoo ak xew-xew bu am solo ci diine boo xam ni ci li gën a fës ci histoire yonent bi la bokk muy al israa wal mi'raaj muy rañaan boobu ñu rañaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mu digg lool ci siira yonent bi yàlla dafa dogal mu dëppoo ak guddi googu yi nga xam ni ci la sëriñ bi feeñ ci jamono moo tax tey waxtaan wi ñu bëggoon koo jëmee ci ay tomb rek la ci jëkk mooy leeral diggante xel ak pas-pas bu ñaareel bi ñu tàmbalee nag loolu ab muxaddima lay doon ñu nett li jëmmi xissab Israa wal Mi'raaj buñ noppee la ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ci biir tukki boobee ñu nett li ko ak taxawaay bi ci weddikat yi taxawoon ci jamono bi mu fi nekk ak jamono bi mu toll ak taxawaay bi julli di taxawoon naka jekk muy jamono bi ko yonent bi déclaré ak jamono bi mu toll bu ñu jàllee nag indi jëmmi Sëriñ Tuubaa ci nan la jàppe woon guddi gii ak nan la jàppe woon xew-xew boobu bii bu ko defee Sëriñ Fallu ñu indi lenn ci ay jikkoom yi mën a jàngat jeexale ko nag résumé dañ jànge woon ci biir waxtaan bi noonu lañ ko bëgg tëralee insha allah mu mel ni kon dafa am ñaari mbir yoo xam ni
dañuy bëgg ci ab jullit ñaari tànk lañ bëgg jullit di ko doxee mooy xel mu rafet ak pas-pas bu dëggu. xel mu rafet ak pas-pas bu dëggu dañoo soxla jullit bi di dox ci ñaari tànk yooyu ndax ku ko deful li ñuy wax équilibre du mën a am nit ki saa bu doxee ci xelum kese comme ni ko tubaab yi doxee defe ab laago lay doon waaye pas-pasu kese bu antawul xel mën naa defar waaye mën naa am yàqu-yàqu yu bari yu ci juddoo moo tax ñu bëgg nit ki di dox ci ñaari tànk yi surtout ab jullit di doxee jéego xel mu rafet ak pas-pas bu dëggu. am na ay jamono ñuy waxtaan ak sëñ Moussa Sëñ Saliou mu dina wax mag ñeeg ni ñu daan doxee seen diggante ak sëriñ bi ba ma ne ko ñoom kon dafa mel ni dañ ma gënoon a yeewu mu ni ma sëriñ bi dafa mel ni ak yeewutee sax moo ko gën a ñor ci ab taalibeem ci ab xam-xam ndax nit ki mën naa am xam-xam bañ ko jëfe waaye yeewu ba noppi di def mënta ànd moo tax yeewu moo ko gën a ñor ci xam-xam bi daal di wax ne sëriñ bi wax na ni zaka u xaq lii yu niirul wax ya sama ñëw xel moo may leeralal wax lii waxaat ci yeneen bayit ne zaka u xaq lii kaade mislal wax yi sama ñëw xel dem na ba xaw mel ni wax delluwaat wax ne zaka u xaq lil Mustafa anaara qalba muridillahi fastanaara ñëw xelug yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo leeral xelug muridullahi ba mu leer nga xam nit ki saabu ak iraadatam dëggoo rek sax xel bu leer li la dem moo tax ma ni fokk ñaari tànk yooyu dañ bëgg am murid di ci dox mooy xel mu rafet ak pas-pas bu dëgg ndax lu dul loolu rek nit ki ab laago lay doon ndax xelum kese mën naa tabax dëgg la waaye nag bu tabaxee dana màbb lu toll ni lam tabax baalu ko loolu doy na ci misaal rek Occident yi ginnaaw bu ñu génnee pas-pas ci seeni biir ba mu set teg ne leen di doxe xel rek daal di indi science teg daal di jaayanteeg moom xam ne mooy seen yàlla dëgg la tabax nañ lu bari ci àdduna waaye li ñu yàq ci ay jikko it nag buñ ko seetloo nattale ko ak li ñu defar ci àdduna day mel ni ñu bàyyoon àdduna mu yàqu sax te ñu bàyyi jikko yi mu yàlla moo gën moo tax li suñu borom wax ci alquran ni ya'lamuuna zaahiran min alxayaati dunya ni xam nañu as lëf ci dundub àdduna di waaye nag boo xam xanil axirati hum xaafiruun waaye nag dañoo sàggan ci yàlla mu mel ni kon islaam ak mat dëgg ci islaam lay nekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan yar nit ku mat sëkk insaan kaamil la daan yar muy dana yar xelum nit ki suuxate ko xam-xam ba mu mag mu yar xolu nit ki ak ruuxam ci pas-pas ba mu dëgër mu yar yaramu nit ki ci liggéey ak jihaad sëriñ bi génnut loolu sëriñ bi andi lu nu lu dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu yar ak ruux yar am xel yar aw yar loolu mooy tax nit a mat sëkk mu mel ni xew-xew rañaan gi nag bu ñu koy wax ab xew-xew la boo xam ni ñetti mbir feeñ na ci muy bu dee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ab bourse la ci moom ak may la ci yonente bi ak di dalal xelam akum njàngale ñett yooyu yëpp moom dafa daje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam féetewoo ndax li tax muy may gi arab yi dañuy wax ni al minha ba'da al mihna wala mooy ginnaaw bu ñu la examen testé ba noppi dañ ne doon jox bourse ak may bala moo am day fekk ñu nattu la ba noppi doon fa may gi doon mu mel ni kon al isra wal mi'raj muy rañaan googu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu mat fukki at yoo xam ne day woote tawhid woote ñu jaamu yàlla bi ma xasee déclaré woote googu képp rek ak mbañeel dox digganteem ak i mbokk ñu daal di koy bañ ba mënatuñ ci moom dara boolu xataal nañ ko àgg nañ sax ci mboolem ñi koy jàppale ci ay mbokkam
ñu embargo leen ni bu kenn jëndantente ak ñoom bu kenn jaayantente ak ñoom bu kenn takkati ci ñoom jabar te kuñ ñaan jabar na nga lànk. nga xam ne Banu Haashim bi ñoom di dugg ci wenn xur am fa ñetti at yoo xam ne sonn nañu ba àgg ci di. dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex.